acce jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi ñaanal kilifa diine ak kilifa aada ñi nga xam ne ñoom la caabi de ginnaaw yàlla may leen liberté ñi tëdd ci lalu hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina yàlla xari leen àjjanay firdaw si jégal leen seen i bàkkaar dinañu leen làmb pendant avant ak après comme niñ leen ko tàmmal di defee foog naa le 29 décembre Ibulaay moo ñu woon arène nationale muy journée boo xam ne journée espoir la ndax yaakaar naa ña fa doon daje ñëpp ay ndaanaan lañ ku deful dara doo dégg dara Caatu Arlem da caa génn ak manière bu am solo muy loo xamante ne nii gars yi ñu ngi koy commencé bàyyi xel ci làmb ndax dama naan ku deful kenn du la tudd comme ni ma koy faral di waxee mu waroon faa jàkkaarloo face à face ba ruube na koo ruube ba doyal làmb ja it dégg naa ruube nga ko ndax man ñëwuma waaye ruube nga ko ba daan ko Caat maa ngi lay ziar. Caat 3 combats 3 victoires ngay daan ama manière ndax am na fu la sniper yeggoon ñëpp ne daanu nga fexe ba wëlbati sniper ñëwaat ci beneen combat arbitre pire nga daw def la nga mën làmb ji jeex nga dem sa yoon bii tamit la même chose lan mooy secret Caatu Arlem. ok ñu ngi ci biir bëre bi combat bi diirewul lees la wax la wala da nga doon xalaat gan gi dominer la ci biir xeex bi. ñëwal. blessé lan moo tax nga blessé di ko nëbb. ok ak jom. ok blessure bi lu la ko def entraînement wala. ñaata jour avant combat bi. une semaine avant combat bi sa ménagère yëg na ko wala yëgu ko. sa ménagère. loolu est-ce que du risque. léegi bu la booy bi daanoon nga génn ne da nga blessé est-ce que du nekk ne da ngay saltel victoire bi. ok. ok. dëgg la. 3 combats 3 victoires fan nga jëm. Cissé léegi tey bi nga woowee As démb ne ko da ngaa dem hôpital ñu band sa loxo lan la As wax ci biir nga ne ko combat bi la ma dalee woon. Caatu Arlem mi est-ce que ça va yéen. non man nag fi mu toll sama xam-xam ngi commencé jeex ci yow léegi lan moo tax woo ménageur bi xamal ko ne ko da ngaa am blessure bi lam ji jeexee ak léegi boo xëyoon tey ñu soxla sa avance mu signé ko ca tàgguwu la nooy def. ok mais tey boo yu safan ci làmb ji yoo xamante ne nii ku ci ne mu ngi naan Caatu Arlem laa soxla Caat man nga maa génneel ñetti booy yoo xam ne jamono jii bëgg nga leen ci làmb ji. lu tax bàyyi woo booy yi xel ca nekk ci làmb ñu di ay mbër comme yow di def preuve comme ni ngay defee preuve nga ne bàyyi woo leen xel.
kon yow fi mu toll mënoo wax benn adversaire ne moom nga bëgg daal ah man nag de xaw ma ci dara benn adversaire mënoo ne kii mën na maa bëree ak moom. yoo tax ku jël sa avance daw. ah man de wax dëgg yàlla fi mu toll man damaa waaru man comme mënoo tànn adversaire bi nga bëgg ci laam da ngay xaar ñu tànn la adversaire man loolu xamatuma ci dara. après adversaire yi ci des yëpp. xëy na toll nii nag wax dëgg yàlla xamatuma ci dara kon mënoo maa jox adversaire bi nga bëgg moom xamatuma ci làmb ci dara. yaa ngi doog a wax ji nag loolu laa bëggoon ak sos bu jàmm gën mais yéen waa géej waaye lan moo tax ngeen taamu sos bu jàmm gën dem jëli naa mbër vidéo baa gii dugalaguma ko mu ne ma sos bu jàmm gën lan moo tax ngeen taamu sos bu jàmm gën. waaw loolu de am na moom. waaw loolu de am na moom ndaanaan la ci làmb de. sos alxatir bi ci loolu la ci rey sos bu jàmm gën am na soxla sos bu jàmm gën ak kan wala ci sos rek nga koy planifié. pourtant Tapha Gueye Trafica mu ngi may xale yi sens de ndax Liss Ndiago 2 combats la def mu may ko sens yow nga def 3 combats xanaa bu génnee foofu war na laa mën a may sens wax léegi yaa koy wax man duma ko wax man dama la doon leeralal rek du samay wax de du samay wax de Tapha Gueye def na lu ne ci làmb pour mu may la sens nag moom gars yi dañ lay xam. bu génnee ci combat dimanche bi bari bu ci génnee waaw moom daal ma xale la fi nekk di may sens ca mérito nga ko nag waaw ca ku xam Tapha Gueye xam ne ba muy nekk ci digg dooleem amul mbër mu fi daanu ku mu may sens nga bokk ci làmb kon dalaa war a may sens waaw sos bu jàmm Gueye Tapha Gueye Trafica cey loolu ñee jaatu Arlem fi nga dugg waaw yaa koy wax duma ko wax man duma parcelle laa jëm damay bañ ma yegg ñu koŋ ma ca daa gaaw ci koŋ ma waxal ko sa bopp damay bañ ko ma koŋ sos borom peya sos mi sa waay dóoroon mu xaw a nelaw noonu ci stade bi waxuma ko nag yaa ko wax ki goo neex a neex da ngeen a bëgg mu may leen sens acca sos da ngi parcelle da ngaa bëgg a faxas jàll faxas joxoñ yaa ko fa am sos bu jàmm gën Tapha Gueye Trafica sos bu parcelle waaw loolu ay làmb yu garaaw la de Cissé de mu ngi moom xam nga mooy ménageur de roi des arènes côté yooyu noonu la. jeex jàmm waaw bu amul ko dama doon bañ a wax kat waaye tey la man xam nga fi mu toll ay dóor laa ciy bañ. ñii ñëpp say adversaire lañ non ñoo ñëpp ay adversaire am lañ moom jox ko micro bi. sos bi jàmm gën promoteur da koo dox promoteur mu ngi koy dox.
xale bi da ko ñëw forcé moo tax ma ni dawul jàmbaar bëre bi moom yàgg nañ tey ci deni wax baaxul moom xam nañu jarul ñuy wax xamante nañ bu baax te boobu bëreeguñ sax ñu ci premier combat moom mu ngi bëre parce que dañoo denc lu ñu yor ba mu matul soo koy génnee moo nañ ko bàyyi mu rampe comme booy dañoo pare lu ñuy pare xam nga ñu naan condamné dañ ko defaral kees pare wuñu sax ku nekk ci benn waroon suñu combat di nekk bu jàmm kon du moom sel bu ndaw la ñu jël avancé un mois ñu toog ay mbokkam waxtaan ñu ne baaxul ñu bàyyi loolu ba soogee ñëw ñu doon delloowaat avancé am na mu demee moo tax mu bëre combat bi am nañ lépp scientifique bi mu ngi ko koy wax mu koy naan man du ma ak yow champion lañ toog dañ toog ñu mooy sama adversaire te ñoom ñoo war a bëre caatu peew waaw mu jàmm kon caatu peew du face bi range bi loolu yëpp ñu seen morom law moom ñu demee nii rek boobu dafa oos soxla ngeen dund bu faas boobu dafa oos daal dund bu faas gis ngeen ko li mu def alliance Balde deful dara alliance Balde alliance bal bu ñëwee benn jooy lañ koy jooy alliance ñu sept jours ñoom sept mbër bu ñu taxawee ñu bëre ku si nekk benn jour maanaam da ngeen di indil mbër mu ne ngeem mbër bu leen géem ku daamu jox sa morom caatu fa la leen géem boobu ndaw la ñoo teg si ñoom lu bëri tey lamb fi mu toll muy xale def wane ay preuve am tey pour man bi lamb ji jeexee rek promoteur waroon na koo jox avance. 3 ans ñooñu fi yooyu noonu ah ñooñu fi comme booy ñuy def leen ñu bëreeguñ premier combat ba nii suñu place dañoo ñëw jël ko ñu daa ñëw bëre suñu premier combat bu ñu dem la ñu ñëw def lu ñu war a def ñu naan mën na ko ñu doole ko si kàddu saa bi ñu ko jënd daan boobu ci jël ñu ñoo ko bi doole dañoo xam nekk si ginnaaw xam ok wax bu baax mooy xamante ne seen avance ñu def bu ne mu ngi woo bu bëree bu laa del baan daanu dañu ginnaaw ngeen ay wax nga xam ko rek daa am suñu ne comme am ay kilifa yoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw waaw mënuñu ñoo rek def dara dëgg la. boo xoolee booy moom wax bu ñëw ko ñu boobu léegi sax mu xam jëf ngeen pare rek pare naa moom loolu la xam ok ba ci bëri ñu nekkul si moom est-ce que yar bi muy doxee dina tax carrière bi mën a sori ci làmb ji. carrière bu sori ci kàddu yàlla lu wax moo tax ma yegg fi mu war a yegg ok lan mooy tax mbëri yegg boo bëri mu sooy wax loo xam ne dañ koy xeeb ci déggati naa dëgg de. yaa may dégg ñu daam ñu préparé carrière mais du ay combat ok bientôt laa lay wax di nga toogaat bi ngay liwaat li bi ngay wax ni dañu bokk si làmb force kàddu yàlla bu mu may bu ko jëlaatee dañuy bëre dañu bokk si làmb incha allah boobu dafa blessé bëri moom maa njëkk toog nag bu baaxulee buy bëre dëgg la nekkul ak man moom benn loxo laay bëre sa waaye dama koy daan incha ñu bëri ñu ngi naan xam nga garde bi si combat bi du garde bi de loxo bi la mënul yëkkati mu liggéey si loxo bi démb lañ ko yóbbu hôpital bi ñu fàttee bu démb ba 18 heures la ñu bàyyi hôpital waa pour ne ñuy dégg incha te ñu ne facture la dañ ko tabaxee dafa ko ñu ñoo toog ok dañ koy daj lu métti incha moom muy jàmbaar ñu gën a gore producteur yi ñu ñuy dégg dañ ñëw jàppale ñu waa Guédiawaye mi ñu taxaw susu ñu say doom lañ xam nga ñu sa ndaar waa secteur bi yëpp ñu aral nañ dëkk ay champion dañoo sonn fi ñu nekk booy ba léegi incha ñu bëree moo tax voilà xam nga ay balen bi ay 19 dañoo toile ñu famille lañ fii nii amul xaajaloo Guédiawaye yaa tout ay tergales lañu billaay ci ginnaaw nit dawuñ ci ginnaaw góor lépp fi lañ koy gudumee mbër bu xees bi soo koo gis jàppal jaara cëw lii dañ koy téye si kàttanu yàlla maa la ko wax bu dul tay di suba mbër bu xees bi ngay gis bi du yooyu noonu sax ñu jëm koy teg jeexal yàlla la xamul dara nan def di ban ban bi jël avance bi waaw loolu de am na moom boo ñëwee si mënu ngaaka bi ñoo lay tànc dafa lu métti kenn ñu jeex pare ngeen daal loolu ma ne wax kon sos bu jàmm gën dinaa ko sos bu jàmm gën dinaa ko jëli yow ma ni ko boo yoree avance kay avance nii nii bu ñëwee dañ koy jël lekk ko loxo bi du dërëm daa am lu ñu bëgg a wane rek ne ne ay ñu lay yàpp ñu ay jàmbaar lañ te boobu daa am loo xam ne ñu bëri ñu si ginnaaw bu ñu see teel a wax léegi sax xam nga moom mu ngi teewee quoi ok ñu ne booy ñu ngi fi yaa ngi fi di nga ñëwaat après combat di nga ñëwaat fii toog yaakaar incha allah bu neexee yàlla te bàyyi sa xel jël yu bokk ko dañu lamb bàyyi xel bàyyi waaw jël yi bokkul de ku ci nekk ak na mu lay daane de waaw waaw jël yu toujours am ci lamb ñoo ko daan suñu premier combat wallaay
dañu gars yi génne ñu dem suñu bopp bu ñu génne dañ koy génne ñun suñu bopp dañu jox booy yi gën a tàng dajale ñun ñëpp bu ñu génnewul ñu génne suñu bopp dem Aziz Ndiaye yaa ngi dégg waa bu rax jàppale leen ñu bàyyi boobu jàppale leen ko mu dem yoonam abra teel waa ba ñun ñëpp ñu dañoo sonn bàyyi lu ma lay wax ñun suñu lépp mu ngi si booy bi ñu jàppale ñu ñu jàppale wu nag bànn suñu yoon waa ñu dem quoi ñu géy waa am ñu woo ñëpp xam nga ak Diop Gambien ñu jàpp suñu combat xam nga Mbaye Mbour dafa bale grand pape amuñu seen fay waa kër Loween yi amuñu seen fay ñu taxaw booy bu amee combat Diop Gambien ñu ngi koy sant bu baax a baax borom pisi yi borom marché bees Mansour Lo amuñu fayam Mbaye Lo amuñu fayam yaa comprendre waaw baa ngi grande bu nekk fii nii xam nga grand val chaque jour après combat bu dugul lamb ñu yëkkati xaalis bi ñu jox bu ñu may wax ak yow bëggul lu métti booy ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax xam nga di sant koo xam ne suñu mag la suñu lépp la muy mondial waaw kooku su ma ko waxee rek kaay xam nañ ñu doy ñu koy sant bu baax day sonn si lamb caat ak la bu baax a baax a baax waaw di santaat président équipe bi di santaat ñoom waa Père Gora grand G moom bala moom xam nga dañ koy bàyyi booy xam nga di sant équipe bu baax tant léegi chaque jour ne toogul neex dañuy jox bàyyi amuñu fayam ay aana xam nga ay xat jaalo bàyyi xam nga ñun famille lañu yor waaw ñu ñaanal ñëpp nag ñu am jàmm quoi ñaari seex bi fenn xasam fàtte wuñu leen xam nga rek boolu wax dafa demee lu dëgg la ñu woo ñëpp ñoo taxawaat caaru aar la xam nga ñu duñ jëli lu des comme ni ko dig waxee rek daa am lu des dañ koy jëli si kàttan yoon bi duñ si taxawaat yaa ko fa am acca jox ko moo buude la acca santal gërëm moom li nga waroon a wax lépp waxal na la ko ndax yow da ngay ree rek yow daal booy yi dong ngay ñeelu yow bu dee booy yi ngay dóor di fitnaal mais boo jàkkaarloo tele doo wax waxal man kay pare naa ci waxal rek acca yaa nga fa waaw ca yabul télé yi waaw di leen dóor ak mu di ko def te bu toogee ci télé yi mën da wax ñemewul raga tapet la yéen a koy yokk fit demee tapet la waaye incha allah ndeysaan ok nante yi nekk nii di balbalu nii moo tax bëri bi ma la so waa mën na dugg si làmb ko wax nante bu si yaakaar ma la so waa yow loolu nga sa bopp rek kaata ngi nii toog waaw gars yi moom instant yi mooy loolu pare nañ fépp sëñ Fallou avancé lañuy xaar mu dugg si xam nga mu nekkaa suñuy incha allah yooyu ñun ay targale sax ay targale sax wala patale moo xam nag ma la so waa lan mooy targale man de war na maa xam war ngeen ma koo wax man waaw voilà ay picc maa salam mais loolu day jàngale rek aja eca dama est-ce que di nga jënd ndékki da nga naan mère yi may jox ndékki rek mbër du jënd ndékki mbër du jënd añ amiin amiin acca acca
ci mu ngi noonu wax na ko pare dama grand bu baax la ma ko baax ni club mu ndro wala yow way kande waaw yow ama sa fay waaw yow yàlla yàlla dama jàmm la wala ndax do gis naa yow des fois lam ji passé bu mu ñëw dama agiré quoi ndeysaan la wala yow amal jàmm rek amal jàmm bu bëri Keba Kanté léegi nag war naa la woo bu ma la quoi maa ngi gisee yow ay yow yàlla na yàlla dama jàmm amiin acca mu ngi noonu Keba Kanté caatu Arlem nee na mu ngi lay sant bu baax a baax waaye nag du ma fàtte caat Couture taalibe Serigne Saliou Mbacke bi nee naa la lépp yow la ndax bi laax bi tàngee yow kese yaa ñimee dugal sa loxo kon caat yal na la yàlla defal jàmm taalibe Serigne Saliou bi yaa xam li nga bëgg ci couture bi yal na nga dem ba am say place ci barke Serigne Saliou Baye Jili Tarkinda xuloo waale jaaro buso Baye Jili Baye Jili léegi dama nekkatu Tarkinda léegi ayca mu ngi noonu jërëjëf caatu Arlem lañ amoon ñu bégalante ak yéen nee naa leen pendant avant après ci lamb dégg ngeen ko li mu fi jot a wax macha allah lamb nag mu ngi ci kanamam na ko gaa yi bàyyi xel seede yàlla lu amul seede baaxul na ko gaa yi bàyyi xel koñ bi tamit nañ ko jàppale ndax ndaw la tout tànk la ca dama yaakaar ne newut Pikine lay défendre newut Caaroy lay défendre Géejawaay laa dëkk Arlem laa dëkk dafa am lu muy def ci nit kon bàyyiwaat leen xel doomi gox bi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gox bi ngeen di leen jàppale bu baax a baax caat aca daa am lu des wala baax na Siteu ak Boy Niang waaw jama mara ngi bu dof bi wondak bi jama boy bi aca